salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi ñoo leen ziar tey damay ñëw ak yéen ci Medina Baye Shop Medina Baye Shop nekk benn boutique boo xam ne day yëngu ci wàllu mbaxana ak wàllu kurus Medina Baye Shop mu ngi nekk fii ci centre commercial bu marché Tilène waaye Medina Baye Shop dina ñëw ci gàmmu international bi Medina Baye bépp kurus boo bëgg am na fi moo xam baxlin la moo xam yusru asmaawul xusna moo xam ud la ay jalambaan yu dëgër këcc ay zeytun yu xeere ay kuko asli yu waw kong am na fii ci Medina Baye Shop te dinaa leen waxal benn affaire boo xam ne ñu bëri xamuñ ko ci Medina Baye Shop mooy kurus yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci Medina Baye Shop mbokk boo ko jëndee incha allah loo si ñaan yàlla da koy nangu ndax dafa am baatin ci biir dina wax ne am na ay mbaxana awsa yu nice yu jantale yoo xam ne boo ko solee yaram foo taxaw gaay ne kii nii ku ko jaay mbaxana mi mbaxana yooyu am na taille 55 am na 56 am na 57 am na 58 am na 59 am na 60 kon gars yi def leen gaaw seen commande wala ngeen ñëw ci gàmmu gi incha allah képp ki nga xam ne woote nga ci numéro bi muy 77 505 40 28 di nga am ci bagage yu baax yooyu Medina Baye Shop kii la ñëpp di wër asalaamaaleykum wa rahmatullah man moom kenn du ma ci njëkk